asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baal wàq di ko sàkku ci yéen di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di feddali bu baax suñu kóllëre ak yéen rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp bu baax a baax comme niñ leen koy defal rek di jéem saa yu nekk ànd ak yéen di jàngat ak yéen gént ndax dafa bokk ci dundug doomu aadama moo bokk ci li nga xam ne lu ñuy wax al xayb mooy nëbb wala bokk lenn ci loo xam ne luy dikk la te ñaar suñ borom di ko jaarale ci ay nelaw muy gént te nga xam ne képp kuy nelaw rek ñaare di nga gént xanaa ngay gént di ko fàtte wala ngay gént te doo ko mën a firi ndax niñ la koy wane muy wanin bu xóota xóot léeg-léeg nag mën ngay gént yoo xam ne yow ci sa jëmm bopp nga xam ne lii nangam la léeg-léeg la ñu dikkee la ko ci ay ramzi mooy ay junj yoo xam ne ñaara da lay lënt ba doo ko xam kon nag yooyu lañuy jéem a jukki saa yu nekk rek di ko ànd ak yéen di ko partagé suñ kémta lay kàttan ci suñ xam-xam bu néew xam ne ñaare boo ko gisatee rek di nga xam li ci ëpp lii may tegtale gént moom kenn mënta dajale lépp kenn mënta xam léppit rawatina ci xam-xam baatin boobu kon mbokk yi tey dañ leen a indil gént misbar France di ko wax flûte muy xeeti mbiib flûte nag bokk na ci jumtukaay yi nga xam ne ñaare day sigéreloo mooy day joxe mbégte kon moom ñaare gént ko li ci ëpp géntam li ci ëpp mën naa tegtale naqar ndax day bokk ci xeeti feccaak xeeti wayak yu mel noonu nga xam ne day sigéreloo li ci ëpp maanaam safaan bi lay tekki waaye nag bu fekkee ko xam ne dafa tëdd ci lalub tawat ba egg fenn fi bu fekkee dafa gént moom ku tawat wala ñu géntal ko am ay gone yu mel ni yu koy teeru muy dem ci dëkk ay gone di ko teeru di mbiib di flûte maanaam di yor seen mismar mel na ku koy teeru di mbiib ak yooyu loolu mën naa tegtale dig bu jege wala koo xam ne tawat ji moom sori na ca lool yu mel noonu nag day am muy wane dig boo xam ne dig bu jege la wala tawat ji naare du ci jógaat mooy ko xam ne ku tawat gént mbooloo mu bari di ko teeru xam mbooloo mi tëgg ndënd di ko teeru wala di ko tàcc wala di ko sànni fleur wala di flûte di mbiib xëy du deme noonu mën naa tekki dig bu jege mën naa tekki barzak tamit bu fekkee da nga gént mbooloo mu bari yor flûte di mbiib sa kër loolu mën naa tekki coow mën naa tekki naqar mën naa tekki sax ay jooy maanaam lu mel ne xew dëjëk ak yu mel noonu bu fekkee nag yow sa jëmmi bopp yaa yor flûte wala mbiib bi di ko mbiib loolu ñaari naqar booy am la li ci gën a bare ba tey bokk na ci liy tegtale ay xeeti rabat wala seytaane nga nekk di julli wala nga ne di def sa xeeti jaamu yàlla moo xam
ci gént gi nga gént ko di sikkar wala ngay julli am ñu nekk sa pegg di mbiib ngir bëgg laa yàqal ak xeet yu deme noonu loolu rab daf koy def. Saytaane it daf koy def yu mel noonu rab a koy def wala xeeti saytaane. Bu fekkee ne danga gént ba tey di dox am ñu la topp di mbiib loolu mën naa tekki coow ci yow, mën naa tekki naqar ci yow, mën naa tekki ñuy wax ci sa ginnaaw ci yow. yu mel noonu danay faral dem. Bu fekkoon ne da ngay listixaar lu mel ni sëy ak yu deme noonu nga gént ba tey lu mel ni ñu toog di def flûte di mbiib loolu sëy bu am coow lay doon. moom it nang ci bàyyi sa xel bu baax a baax. lii daal mbokk yi ab tënk la woon ci gént yor mbiib wala nga géntal ko nit ak ni ma ko teqalee nii yi mën naa wuute mën naa remplacer yeneen gént yi nga xam ne xëy na indiwuñ ko, waaye daal boo ko déggee nii ma la ko waxee yu mel noonu ñaare boo ko géntatee da nga xam sa gént lan lay junj ak ñaare lan lay tegtale. gént nag dafay wuute ci nit ñi, waaye li ci ëpp ci mbooloo mi seen gént la ñuy firi. am na ci ñoo xam ne seen gént du soppi ko ñaare nañ ko gént rek noonu lay amee. am na ci ñoo xam ne seen gént li muy soppi ko tuuti la, taawil bi tuuti la. am na ci seen gént nag ñoo xam ne ñaare moom faaw danga koy tafsir, danga koy taawil, te mooy gént misaal yi nga xam ne moom la ñuy bokk ak yéen di ko jàngat. kon mbokk yi ni ma leen koy fàttalee saa yu nekk rek ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.